يا قادر يا مقتدر يا من إليه جوده يبتدر ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت الفطر فوق صومي tey ci Cheikh ubbi moo sañ ko ngir moo ne cas ma faatihi Cheikh Bamba mbër mee di Cheikh borom sañ-sañ ak barke faw ak ngërëm du dul denc fekk foofa léppañ ci Cheikh añub waaju gëm Bamba mooy sóor ko teg ku jëpp pay ga mooy jox ko cey mbër mi Cheikh lu raw moo ne cas lëf ca yaatoom nga teg lu jag moom a kii moom lu baax moo di Cheikh lu rëy moo ne cas lëf ca yaatoom nga teg lu jag moom a kii moom lu baax moo di Cheikh mayam yëpp a ngi wal di géejal ku gëm borom géej gi duusam di wal moo di Cheikh rawaat naa sama teen ci bàkkal xalil di tudd yi mayam yim jagoo kenn du Cheikh yamal fii géwél way wi jébbal ko maam te ñaanal ci Cheikh am di mi wuutu Cheikh dëgër gudd fan moo xalifa xadim di Cheikh Muntaxa Mbàkke ngir jëmmi Cheikh yanal yow Sëriñ Bamba say may yu rëy ci alxaaji miy xaadimu Bamba Cheikh na jëm it ci Cheikh góoram mook waaju gëm te nangul la nangul sa mbër mii di Cheikh Ibra Fall raw na ci Bamba ñëpp Cheikh Ibra Fall jiitu na képp Cheikh Ibra Fall sang la sang ne ñoñam Cheikh Ibra Fall kënu la day alak bañam Cheikh Ibra Fall ku ne la lépp yow la Cheikh Ibra Fall day fam gëneel di may la Cheikh Ibra Fall moo tax ba ñuy gëm Bamba bu dul ko nag moom kon ñu réere Bamba babul muridiina amoo nduróole naqul muridiina amoo ab nawle jógal ku daan day jóg di bàkku bàkkul ngay bàkk sa géwél di dar lay bàkkal ëpp nga faal am xel sa mbir lu làqu la kuy jéem a sikk say ngëneel ku yàqu la sa tàng la moo na ànd na Cheikh Ibra Fall laysa lahu mislun huna wa fil ma'al insha man yaf'alu ma yasha'u man ankara yalaqu ma yasha'u siqa muhibbu ila al-jinani wa siqa mubqidu lin nirani waylun liman ankara babullahi Cheikh Ibra Fall huwa qalilullahi sopp ko moo war yàlla ñuy sopp ko lool boole ko roy lépp mbiram te di ko xool yàlla ñu sax ci jëf ndigal di daw tere